merci beaucoup Matar jërëjëf ci information yu mucc ayib yi sànq Pape Moussa mu ngi koy wax moom ak ñoom ñoo nekkandoo woon foofu di conseil constitutionnel parce que lépp li ñuy wax rek fi ñu toll nii moom 21e siècle nekk 2023 di dugg ci 2024 lamb daj la war a lépp war a nekk daal Pape Moussa. donc préciser waat encore une fois de plus su sa contrôle su fekkente ne demeewul noonu mais tamit sama xarit yi am na ci ñaar ñoo xam te ne nii liñ ma wax neexuma de Pape Moussa. kii nee na ma sa gilet bi baax na. mais sa jaune noir bi daa. anti constitution. doo am fiche de parrainage. kii nee na sama zone noire war a man du ma am fiche parrainage. code max nga. d'accord mais man de nagul naa ne ko caamen bi naan ma yow moom da ngay wax rek d'accord naa. wax na dëgg jërëjëf yow sama wax na dëgg damay wax ba lekk ci ligne bu ma kii nga ndagg ma. nee na ma man damaa bëri wax quoi. noppil mais tuuti d'accord man d'accord naa caamen la nag daa lekk ba suuf. caamen la sama kal la mais d'accord naa yéen samay xarit ngeen moo tax daal commission bi chargé contrôle parrainage yi. c'est important ñu préciser que ne wute nañoo ak 7 sages yi. waaw xam nga dafa nank. waaw loolu bëgg xam nga effectivement am nañ ay personnel bu gérer loolu noonu. ay logiciel ak yooyu parce que Badio xamul informatique. mais li ñuy liggéey ñoom la. 7 sages yi conseil constitutionnel mooy vérifier parrainage yi. mais wax nga xam nga ku nekk xam na ne Badio xamul dara ci. wax dëgg yàlla xamul dara ci informatique. mais li ñuy def nag moom lay engagé. ci contrôle am la. ci contrôle am la te bu paree moom moo koy signé. kon xëy na day jël ñu ko kiiwal yenn affaires yi rek mais mooy loolu kan lañ wax léegi. moo validé te wax ne ñi nga Déthié la. Déthié moo validé. Déthié ak ñan ñoo Boubacar Camara. docteur Cheikh Tidiane Dièye. Déthié Fall fi mu toll nii pour Sonko yi rek ay jàll. ñi bëgg Sonko rek ay jàll. ñi ànd ak moom fidélité ak loyauté engagé parce que Déthié Fall. man wax mu dégg la Sonko wax ñu dégg moom Déthié Fall wax ñu dégg te it organisation ak méthode am bul fàtte ne Yewwi Askan Wi bañ doon def campagne yeeg yooyu tout était supervisé di ci nekkoon sous supervision de Déthié Fall le PDF tu te rappelles donc Ousmane Sonko c'est une complicité c'est une amitié sincère dafa yàgg bul fàtte ne ñoo bokkoon législature 2017 ba tu te rappelles de ça législature 2017 ba foofu la Ousmane Sonko gën a wane boppam ña nga xamante ne nag ñooy jéem a noor doon Ousmane Sonko bi kenn jàllagu ci waaw te foogu ma ne rek bu ñëpp teewoon ci citoyen bi kenn dina ñëw jàllee jàll yu rafet yi ñoom Déthié jàllee ak ñoom Cheikh Tidiane Dièye kon léegi match bi fi mu toll nii 3-0 la ko 3-0 système 0 anti système 3 ñee nag moom buñ jaaroon ci parrainage bii moom du 4 millions borom 4 millions yi ca ngay gisee 4 millions de doublons d'accord maa la wax en parlant de doublons ñi ñu wax ne ñu mënees nañoo jàll waaye dañuy dem xooli seen doublons dafay fekk ne doublons yi bu ñu ko andee dinañ motal le minimum mooy 44 231 boobu Maître El Hadji Diouf bu dee Maître El Hadji Diouf doublon bu ko régulariser dina am le minimum. kon Maître El Hadji Diouf moom am na fi lii nii pare nii. ñu toll noonu. loolu. mais attends xam nga maître. man mën naa déglu 2 heures de temps parce que damay reetaan ba sama bët yi jooy. parce que te et puis del xool de moom Sonko contrôlé na ko nu ne loo wax mu andi Sonko mais xoolal mën nga ko wax lu nekk du mer. non moom du mer. moom garaawul quoi. léegi daal sama xarit daal la koy merloo mooy ay kilifa ay caat ñooñu moom sonal lañ ko. même mais Ousmane Sonko xam nga Ousmane ni ko yàlla def boo ko defee noonu rek da ngay noppalu. kon daal 48 heures lañ leen may. ñoom waaw ñu kii bu ñuy continuer bañ Sonko nag duñ jàll nañ bëgg waa ji rek yàlla moom la àndal. ñi ne moom validé wuñu moom ñooñu moom bokkatuñu ci présidentielle bi. c'est déedéet non c'est fini ñooñu nañ jéem a xool yi jiwaat. kon ci période contentieux la ñu nekk. waay. d'accord kon leer na. kon foofu Pape Djibril Fall fu mu toll. non moom ñëwagul moo ñaata la ban numéro la toll. Pape sur 93. 93 Aïda Mbodj la bàyyi li ngay def yooyu. non Pape 39 la non 30. 39 non c'est que dañ maa woo. dañoo bindoon benn kii ñu juum ci seen chiffres yi. ñu woo ma ne waa Djibi bu ñu génne ci kii bi nag man leen yéen yàlla tere génnewu ma leen sama yaay xarit ngeen. donc moo tax may fàttaliku ma leen nuyu baax a baax ñoom waa Pape Djibril Fall. jombul itam dinañu nekk ak. moom it fexe na ba def boppam système rek ndeysaan. te pourtant ar système bu amoon départ. est-ce que système la. oui. Si. non c'est-à-dire voilà il a fait beaucoup d'erreurs d'appréciation ba pare ba kii ñëg voilà quoi mais bon.
de toute façon daal nee na anti-système la bàyyi waaw bon mbir mi daal l'anti-système le leader de l'anti-système c'est Ousmane Sonko. léegi Pape Moussa et que sa candidature est valide et que dañ ko war a valider. balaa ay substitution yooyu yëpp ay Habib Sy xaw ma lan. waaw non yooyu yëpp taxawul de. Pape Moussa Sonko la. Pape Moussa egsi nañ foo xamante ne nii nag Pape Djibril numéro 39. merci beaucoup yéen ñi may nuyu ñëpp maa ngi leen di fay yéen gis naa gars yi di ma nuyu nag am na ñoo xam nañ ma dëgg sax. caameen bii moom du ma ko faale caameen bii. merci Ndoye ne ko mu bàyyi ma. waaw Saareen dafa baax yow sa yaay maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moussa. caameen bi daa bëgg a lekk. non caam du dara caam baaxul sax caam moom. acca wóyam vraiment comme caam rek quoi en tout cas Pape Moussa. Maître Ciré Clédor Ly tey ñëwul. ça n'impacte pas Moussa loolu tey ji nekk na fait bu marquant gars yi nee nañu c'est stratégique. oui. Est-ce qu'on peut parler de ça Pape Moussa. je l'ai vu hier avec mu doon wax ci presse bi bon gis naa sax booy ironiser naan contumace la mais dañ ne dafa feebar. waaw loolu la ñu wax nee dafa am malaise quoi. waaw attends maître mag la quand même. waaw mag la de moom. diggante bi. ak bu may gis j'avais des pincements au cœur bu may gis ñu koy mel ni ku koy brutaliser au niveau de la DGE waaw voilà donc yooyu rek mu ngi noonu mais en tout état de cause loolu lay jàpp mais nag impacté wul dara ci candidature yàqu ci dara te nag bi ma xamee ne ñëwul it nee naa c'est une bonne chose waaw alhamdulilah parce que tey li ma doon xeeñ neexuma woon waaw am na yu bari yu ma déggoon ci diggante bi yu ma jotoon comme information xamoon naa ne tey moom nañ ko naroon doxalee mooy loolu waaw ci diggante bi nag bii ak le 5 xel mën na fay dellu si mais man moom procédure judiciaire bu engagé Ousmane Sonko rek kon njortoon nga ne gars yi dafa am lu ñu doon def ci suuf sama njort musul rafet ci Ousmane Sonko buy dem justice boo ma andilee nag une décision de droit je suis agréablement surpris comme ni ko Sabassi defee comme ni ko Ousmane Racine Thior defee mais ba conseil constitutionnel amuma yaakaar ci ñoom mais Pape Moussa sérieusement lan moo waroon a tax man tey Maître Ciré Clédor Ly tey ji maanaam dafa feebar lu tax ngay bañ feebar mënoon a am mandataire mais lu tax ngay bañ feebar non man bañu ma de Moussa bu waaw kon kay dafa feebar Moussa dama te waaw bu doon ñàkk a demam day impacté ci candidature bi ñu mën a wax mais ñàkk a demam du ci dara ko yoon may la de sànq dama doon wax ci mbirum le 4 bi pare gu ma woon exception d'inconstitutionnalité bi rek laa yam mais même bu ñu leen la exception d'inconstitutionnalité amul nañu àtte léegi mënuñoo àtte ba confirmer le cour d'appel wax cour suprême nañu fàtte ni c'est une juridiction de droit cour suprême àttewul les faits le 4 bu ñu demee ñu ne léegi nanu àtte mbir mi en cassation juridiction de droit la ñu nekk est-ce que le droit a été appliqué Djibi waaw Ousmane Sonko dafa dem en première instance ñu daan ko 2 mois waaw 2 mois yooyu tere ko woon bokk waaw Ousmane Sonko am 30 jours pour interjeter appel 30 jours laa la wax 30 jours loolu c'était au mois de février 11 jours ñu teg juridiction d'appel bi maanaam Ousmane Sonko délai bi mu waree def appel mëtagul ñu teg cour d'appel bi violé wuñ droit waaw violation de droit boobu rek doy na cassation benn ñaareel ba juge boobu noonu la dame la comment elle s'appelle encore madame Elisabeth Meng wala Elisabeth waaw dafa connaître l'affaire à la première instance demaat connaître de l'affaire ci juridiction d'appel bi loolu rek motif de cassation la kon le 4 ñàkk a àtte moo gën a wóor mais buñ forcé ba àtte sax àtte boobu mënul dara ci Ousmane Sonko mënul daan Ousmane Sonko ci dara dañuy casser décision boobu rek fu mu yóbbuwaat ko ci beneen cour d'appel wala annuler ko benn yoon donc l'affaire Mame Mbaye Niang moom le 4 les avocats de Sonko man ba ma gisee seen mémoire yi dama mujjoon am na yoo xam ne dama ko tayaloon lire parce que boo liiree benn ñaar da ngay xam ne lii c'est irréfutable kenn mënu ci dara maintenant quand Ousmane Sonko est engagé dans une procédure judiciaire droit bi day dëpp moo tax jusqu'à ba nii léegi nag waaw Ousmane Sonko déposé na dossier ba pare waaw parce que conseil constitutionnel ma ngay lijjanti dossier ba bu dossier waaw dossier bi déposé nañ ko conseil constitutionnel yi am déet waaw décision bu fi tàmbali à partir d'aujourd'hui à partir de ba mu ko déposé déedéet dama ne déposé na ko ba pare lu ko dal ci diggante bi
loolu du conseil de déposé dossier yu mu déposé. mooy du am effet immédiat comme ni ñu koy waxee noonu. amul non du am effet parce que une décision de justice ne rétroagit pas une nouvelle loi ne rétroagit pas du doon xool lu ci ginnaawam. li ci kanamam rek lay xool kon léegi voilà focus ci kanam. kon donc même bu condamnation intervenir le 4 du am benn impact ci décision ci dépôt dossier yi ñu déposé ba pare. nii la Ousmane Sonko kon ba ñuy wax